sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñu daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. bismillaahi yéen muriidi Sénégal mbokkum jullit mortaala jaaña leen di jaal. bismillaahi yéen muriidi Sénégal mbokkum jullit mortaala jaaña leen di jaal. alhamdulillaahi nu sant yàlla ciy dogalam ak i ngëneelam noon la. duniyaa waraa kon la te jër la àndal lii munu def moo di jikkoom jëm àndal. moonu waroon waram yu tiis yewam sa si dellu jëfaat jëfam ju sew ja das sa si. moonu waraat ci xaf sa sin ku bon la amut yeneen jëmu xanaab jeexil la. lim nu defaat ci tatasin moo tiital mboolem julit yi kii jëfam yi baaxul. bismillaahi rahmaani rahiim. bismillaahi sant yàlla di jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu yaakaar tey Seexuna Seexul Xadiim sëñ Bamba Xaadimu Rasuul rawatina borom bis bi ñu jëm tey suba jàmbaale yoon yi Seex Abdoulaye Laxat bisu Seex Abdoulaye bii ñu jëm suba ñëw ci Baay Faalam bi bon nga yëpp di àndandoo di ko sant di ko ñaanal gudd fan ak wér balla seet bari sëñ Mbàkke maaram ñu soxna tey tu Mbàkke Seex Abdoulaye bon nga yi ak turandoo yi ak doom yi soppe yi ñëpp ànd ñu di la siyaar la ñaanal gudd fan ak wér ak barket yokk te bañ a wàññi barke sëñ Tuubaa yaa njaboot di ci jiite sëñ Bass ak rakkam yi taalibe yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm rawat na sa turandoo yi ak ndongo yi waa kër Baay Laay ñu mboolem ko bokk ci groupe bi te Babacar jiite ko di ko doxal ñu ngi lay sant di la gërëm di la siyaar yeesa seen njëbbal ci yow ñaan yàlla sa yàgg fi ndax yàgg fi suñu njariñ la yàlla sa biir sëriñ Mbàkke maaram li ñu indi nee nañ asaka lu ñu yéene la mënuñu laa fay koo am ñu sab dong baa mu sa turandoo mënu laa fay rawatina ñun waa Njaareem rawatina turandoo yi fi daje mënuñu laa fay sëñ Bass ñu ngi lay sant la gërëm di gërëm Ndey Mbàkke mi ak sëñ Siidi mboolem turandoo bi fi teew kontaan na ci seen bàjjan lool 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 ñun dongee laxasaay yi nañu rawatina ñu di boole ay sa jëng ñi Babacar Ndiaye ak nooy sa Seck ak ñi ci Njaareem te jotagu ñoo ñëw oto yi ñu téye woon a tax xam naa lu mu ko dugg dina am ñu France ñu ci des bu ñu xëyee nañ ñëw neexee yow di la ñaanal sa gudd fan rek Mbàkke ndax sa gudd fan ak sa wér suñu njariñ la te yaay suñu buntu ci sëñ Tuubaa lu ñu am baa ñu làmb suñu xel dem ci sëñ Soxna Taay Mbàkke suñu aajo yëpp faj mënuñu laa fay ñamante ñoo amuñu tànk mënuñu laa fay Mbàkke yal na la yàlla defar wér ak wérle defal ko sa njaboot gi ndax tefuñu ñu xeebuñu ñu li ñu am ànd nañ ko ñun mënuñu laa fay di la ñaanal jàmm di la ko ñaanal sa njaboot di ko ñaanal turandoo yi ñu yàgg jiite lii ak sëñ Tuubaa ba ci soxla May Mbàkke mu sëñ Bass mi ba ca waa fee waa gaawaat dëkku sëñ Basiir Ture waa ngeen ki neew ndax am na jigéenam boo xam ne ki ñu sanc lii ci la bokkoon kon ñu ngi leen di ñaanal di ñaanal bokk yëpp di ñaanal ko bokk waaw soxna caaj caam waaw ba ca kii itam ki ñëw ñu tudd yoroon na yëfi daaw soxna Jobbe Touré moom itam waaw soxna Jobbe Touré moom itam taxawaay ba rafet na lool Touré ñu leen di ñaanal di leen siyaar bu baax waa kër Baay Laay gépp ñu ngi sant di ñaan waaw suñu soxna taay nii daal bu dundee gudd fan yaakaar naa duñ ñàkk leen ndax mooy suñu bunt sëñ Tuubaa taxawu nañu yiir nañu jàppale ñu góor jigéen mag ndaw amul kenn koo xamante ni am na leen looy xabat moo ko njabootam yàlla nga yàgg a taxawal lii màggal Baay Laat gi yàlla nga ko yàgg a taxawal fii ak sëriñ Tuubaa yaa njaboot bi yëpp dongo yi nag ñoo dajale woon turandoo yi ab doon 250 yi rek 250 mille di yeesal seen njëbbal ci yow Mbàkke waaw juróom fukk ak ñaar 260 mille waaw
juróom fukki junne ñaar yeesal seen njëbbal tey ñaan yàlla mu doon ay millions barke Sëriñ Tuubaa baa ñuy tër ay nag yu jeex barke di def ni ñu koy defee barke yow kenn mënu laa fay kenn mënu laa fay xanaa gudd fan rek li ngay ñaan ak wér ak Sëriñ Tuubaa di doon di lay sant rek di leen dolloo sant rek ñu kay jàmm yooyu am barkeelu si bismillah wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu baax di leen siyaare jiital ci nuyoo bi nag soxna Taay Mbàkke mi suñu turandoo di suñu waajur suñu lépp ku ci dolli suñu Bés Touré ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare soxna Ndey ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare sëriñ Siidi ñu ngi leen di nuyu baax ba lay sasi di rafetlu tamit nag jotaay bi masha Allah am na solo ndaxte ñun turandoo yi ñoo def fii suñu daayire waaw at mu jot rek ñu fas yéene taxaw siyaare ko sama bàjjan soxna Taay mi di màggalu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke gi di ko ñaanal nag yàlla sama borom defal ko gudd fan ak wér gi yaram ba lépp lu mu bëgg ci taalibe yeeg dongo yëpp suñu borom eggaleel ko ci barke Xaadimal Mustafa ndax ñun sant nañ ko gërëm nañ ko te ñun ñi xam ñoo fi teew ñun ñëpp ba ñu ko dippee aw turam ba tey ji paralysé wuñ leen ñun dañoo jàppale ci côté bu ne bëgg ay turandoom surtout soxna Ndey Mbàkke mi sëñ Bas sëñ Siidi Mbàkke ñëpp ñu ngi def taxawaay ba rafet ba loola jàllee ñu nii sëñ fa asfaale Mbàkke moom gaawaan waaw sëñ as mi nga xam ne dafa am ay taalibeem yoo xam dañuy ñëw ci kër gi at mu jot ñu fiy màggal di fi indi seen siyaar ñoom ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax waaw di leen ñaanal tamit luñ fi indi tamit ñoom yal na leen yàlla sama borom defal at mu jot ñu gën koo man ci barke Xaadimal Mustafa ñoom ba leen sëñ as boole sama bàjjan ba tey ji paralysé wuñ leen tay wuñ leen sama bàjjan nekk fekk nañ ko te sëñ Abdou Lahad ba fii may ñëw di fi taseeg ñoom kon nag ñoom liñ lay bett ci yoon yàlla na leen ko yàlla yeggalee di sant képp koo xam ne nag nekk na fa rek taay yaa ngi nii ñi ñëpp taay ay taay lañ ñi ñëpp sama bàjjan lañ leen tudde kon nag siyaare nañ leen bu baax nuyu leen bu baax nag di ñaanal sama bàjjan bii nag ak doomam ñi fi teew tey liñ bëgg lépp yal neen ko yàlla suñu borom defal te moom mi yal na yàlla sama borom guddal fan mi mu yàgg ñoo jiite yàgg màggal baayam bi ñu yàgg ko fekke ñun ñëpp di wàcce Xaadimal Mustafa di ñaanal ñëpp siyaare ñëpp ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi sant yàlla mi borom mi def yi di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi yàlla yónni ci mi def yi ak ki ñoñam ak ki saxaabaam mboolem seen ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaye di njëkkee ci nuyoo bi soxna Tahiratu ak mboolem ñi fi nekk ñëpp xam naa wax ji lay doon wax ju gàtt rek ju jëm ci borom bis bi te mooy as Cheikh Abdou Lahad nga xam ne ñaar fukki fan ak ñett ci korite ci bi gàddaay bi amee junni at ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñaar ca la gane woon àdduna bis boobu lañ koy màggalal bis boobu lañuy fàttali muy bis boo xam ne Cheikhul Khadim bàyyi woon na ko xel lool doon ko waajal ba di wax ne may waaja am gan ku tedd na ma ko ñëpp terle keroog buñ ñëwee ne ko soxna Marema Jaxate am na gan ko daal di wax ne gan googee de am naa ci moom yaakaar te loolu sax Cheikh Abdou Lahad waxal na ko boppam nee na bëgg ak wóolu ak ragal ak yaakaar bu ma ko def ku dul yàlla tas naa sama yaakaar yi bàyyi ndax ba may sàkkal sama tur wii daa am mag ñu mu wóolu da leen woo ba ñëw mu ne leen na ngeen ma ko ñaanalal mu dund ngir dama ko yaakaar daal ne yaakaar joojee nag saa yi bu ko namee tas naa ko fekk ci bis boobu nit ki nag lu ko bakkanam jaralul boo jàppee ne sa bakkan jaral na ko da ngaa dese kon Cheikh Abdou Lahad mooy yaakaar yi Sëriñ Tuubaa bis bi it Sëriñ Tuubaa wax na ci lu bari ni ñu ko waree jox aw tur sëriñ bi daa yebal sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ne ko demal soo demee bala nga koo tudd ci nopp ndeyjoor ba nang ci jàng xasiida Fusti bi sarfil xasanaat jàng ko ca nopp càmmoñ wa sëriñ Baara mu Cheikhul Khadim wax nañ ne da ko waa fekk ba ñuy dem sëñ bi topp seen ginnaaw ñëw taxaw ci bunt bi di leen gis wax fa nag ay wax yu yéeme ci moom wax fa ay wax yu xar baaxee ci moom loolu yëpp day tegtale wàccuwaayu Cheikh Abdou Lahad
nee nañ sëñ Baara ca waxee man maa koy njëkk a tuddee doom waay nga xam ne sëñ Abdou Lahad Baara mi mu ko tuddee booba li ko sëñ Abdou Lahad magay at yu néew la kon sëñ Abdou Lahad mu ngi noonu taalibe sëñ Tuubaa la woon bu dëggal bu ko yaakaar bu ko wóolu bu ko sopp bëgg ay waxam bëgg ay taalibeem bëgg ak njabootam bëgg ay doomam doom gépp mu jeexal ko ci bëgg sëñ Tuubaa xam ngeen ne ak mu jëm sax fu mu am ngay góor sëñ Tuubaa la lay tuddee fu mu am ngay jigéen soxna jaara la lay tuddee daana wax ne nii ma xamee sëñ Tuubaa ba ma ko xamee woon sama njëlbeen du ma def dara may dëkk rek liggéey sëñ Tuubaa wax na ko ci ak xasidaam gim tënkee yaquudu nii li kasratil xasaidi kawnuka indi mukasil faydi nee na yaaman bi nuuri jamaalihi takarama yow sëñ Tuubaa yaay ki nga xam ne sa leer taar la ñuy sàkkoo teraanga wa bi xidmatin di janaa bi saxalam sunu xam-xam ak sunu sàkku xam-xam yëpp mooy jéem a xam niñ lay liggéeyee baag ci wuddi wa sawqi wal mahabbatu kullaha wajhatuha laka sama cofeel sama bëggel lépp jëmale naa la ko yow sëñ Tuubaa ba àgg ci ne yaaman araani min ka siran yow sëñ Tuubaa yaama wan ci yow secret bu ñuy nëbb am na beneen xasida bu mu def tàmbalee ko aataytuka al yawma min inqitaahi kulliyati yaa xaadimal mutaay bis ni ko tey yow sëriñ Tuubaa jox naa la sama lépp yow xaadim mutaay yow muy liggéey yonent bi ñu topp jox naa la sama lépp daan ne sama lépp dugal naa ko ci biir jibay sëriñ Tuubaa adxaltu fii jaybika yaa mawlaaya kulliyati fal takfiini balaaya kon léppam dugal na ko ci biir jiba ci biir poosu sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa it am na fu mu wax ne sama lépp dugal naa ko ci biir jibay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon kii mooy Cheikh Abdoul Ahad mooy jàmbaar ja mooy ku ñeme dëgg ka mooy ku tabe ka mooy ci ragalul ci yàlla dara daana wax ne képp koo xam ne su ma ànd ak yow du ma la wax dëgg yàlla bu ma la xam daana wax ne doom taalibe ak ku ma doon nit ku ne damay ànd ak yow daal mooy asiraatal mustaqim mooy sax ci ak nit kon nitu qualité la woon nitu jikko la woon nitu jëf la woon nit la woon ku bari woon ay xar baax yu bari feeñ na ci moom bokk na ci rek ba mu toogee 1968 di sëñ Tuubaa la ne xalifa du dara mooy yaa sas ci buntu bi daal di nag maa ngi ñaan li feek ma fiy nekk ñi ma war a wuutu war a doon sëñ Tuubaa ne man bu ci kenn faatu toog na fi 21 ans benn doomu sëñ Tuubaa bu góor di rakam faatuwut loolu na xam ngeen ne engagement la yàlla nañ ko yàlla fayal bis bi yàlla nañ ci dem ak jàmm fekke ko tarafet nañ ko fekkee te it mbooleem liñ ci def yëpp mu dellu ci ruuxu sëriñ Abdoul Ahad kon kàddu yi mën naa yem foofu rek di leen wax rek soxna si mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm xolam sedd na guy mi ngi leen di ñaanal faju aajo kenn ku ne ci yéen la mu bëgg moo ko gën a yàllaa ko gën a xam yàlla na ko sun doom defal ni mu ko bëggee kon daal Cheikh Abdoul Ahad mi ngi noonu bisam baa ngi noonu yàlla nañ ci yàlla defal tawfiq ak taysir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu moo ko fa def man ab kemam duma ko raas neen ini